jafe-jafe yu fa am ci wàllum dépôt seen candidature yi nga xam ne moom la ñu yore mu di ay mandataire ku ñuy wax Djibril Ngom nga xam ne mooy coordonnateur départemental bu PASTEF nekk itam coordonnateur bu Yewwi Askan Wi ca département ba moom nag moom la ñu waxoon ne en tout cas moo dem te ba léegi gisuñu ko ak li nga xam ne moom la yor ñenn ñi sax di doon wax ne dafa falsifier mbir yi mais nag liñ ci jot a am daal ci ay recoupement moo di ne ni ki gaawoo mu di aljuma bi mu di samedi bii ñu weesu ci lañ ko daal di woo di ko laaj parce que ñoom dañoo bëggoon a dem déposé ji li nga xam ne moo di ay seen i mandataire ak seen i liste biñ ko laajee nag lim leen wax moo di ne déposé na ko pare te ñoom dañ doon noppi ngir dem déposé ji ko buñ ca paree mu ne leen déposé na ko pare donc nag finalement ñoom bi ñu demee def ay vérification ñu gis que ni am na tur yoo xam ne dañ ko soppi bu ci mel ni Mamadou Sy nga xam ne professeur histoire géo la nekk ca Matam moom Matam la doon war a xëccoo ji ñu gis fa beneen tur boo xam ne ku sant Thioub moom lañ fa gis beneen dëkk mu di Wuro Sogi Cheikh Oumar Bass moom moo fa war a na nekk mu def turu El Hadji Fofana ba noppi nag li nga xam ne moom lañ jot a am en tout cas ci ay recoupement moo di ne logo wu Yewwi Askan Wi sax nekkul ci fiche yi nga xam ne moom lañ def mais aussi moom la nga xam ne moom lañ cay tuumaal ndax liñ jàpp moo di ne dafa falsifier seeni mbir tur yi nga xam ne moom la war na joxewu ko ñoom ñu waroon dem di ko déposé ji mu ne leen déposé na ko ba noppi xëy na sax buñ teelu woon te vérifier boo moytuwul dañuy toog ba ñu génnee ñu ne leen ñi ngeen investir ñii la fekk nañ du ñi nga xam ne ñoom lañ war na investir moom nag li mu yëkkati ci ay kàddu ci li ñu gis moo di ne en tout cas mi ngi jaajëfal sénégalais yi moom Djibril Ngom te itam nag dafa jàpp ne en tout cas démissionné na ci li nga xam ne moom lañ ko joxoon yëpp ci ay ndomba tànk ci Yewwi Askan Wi ak ci Pastef te déjà présidence bu conseil départemental bi mu doon xëccoo bàyyi na ko mais aussi dafa jàpp que ni li ñu doon prôné ñoom waa Pastef moo soppeeku li Ousmane Sonko di prôné aussi moo soppeeku ndaxte il est au cœur du système loolu la wax daal di dem nag transhumé ñenn ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati ay kàddu jàpp ne dafa dem ci APR te loolu aussi ñoom dëggal nañ ko que ni moom en tout cas génn na ci fi nga xam ne fa la nekkoon dem na ci APR te moom moo war a nekk ku leen jiital moo war a nekk déjà moo nekk coordonnateur départemental nekk itam ki nga xam ne mooy coordonné Pastef département bu Matam ñu ne dafa falsifier mbir yi ndax seeni tur lañ génne dugal fa ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci.